jëmm yuñ gërëm yal nañ nekk jëmmi xam-xam yal nañ nekk jëmmi maqaama yal nañ nekk jëmmi taalibe nag di xidmaat sëriñ bi saa su ne kon nag ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax di gërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo topp ci ziar bi ñi ñëpp say taalibe lañ xanaa ñàkk xam moo fi ne rek waaye ñëpp say taalibe lañ ñii ràññee nañ ko ñii ràññee wuñ ko mais ñëpp say taalibe lañ ñu ngi lay siyaar di la ndokkel bu baax bis bi sa bis la lépp yaa ko moom ganaar ak nen borom ganaar gaa ko moom lépp yaa moom mu ne maa ngi leen di xoo ci jaayante ak suñu diggante ak suñu worom mu ne xooxuma leen ci Ousmane Dieng mu ne waaye maa ngi leen di xoo ci Baye Ousmane ci ki ma leen xoo nag maak yéen a ci bokk yem mu ne suma sañoon gis geneen jëmm ju ma ko liggéeyale ba yàlla gërëm ma ci jëmm jooja mu ne su boobaa dinaa ko jëriñoo man mu ne su ngeen ma jàppee seen morom nag ma nekk seen morom rek su ngeen ma jàppee mbindeef ni yéen itam ma nekk mbindeef ni yéen rek mu ne leneen lu ngeen ma jàppee bam mooy seytaane danaa nekk leneen loolu ci yéen yal na yàlla gërëm leen yal na yàlla yokku leen yal na yàlla barkeel leen yal na yàlla yëkkati leen mu ne xool naa leen bëtab yërmande bët bi nga xam ne yàlla yóbbu nañu ci tawhidul asmaa'i ma tànn ci benn tur muy rahmaan te nekk pays yu baree bari te yàlla dëxañte yërmande kese te wax nañ ne bi mu tëbbee àdduna ba bi yonent bi di judd sallallahu alayhi wa sallam ci zaahiram xarafu raa bi rek la yàlla wàccee ci ay yërmandeem mu ne nga xool picc mi tàgg ca àll ba bàyyi fa ay nenam ba yàlla may ko mu nekk ay cuuj mu mën a génn dem fori ba duy ab joxam ñëw feccalil joxi doomam dem guux ndox ñëw jox leen ñu naan aaral leen boppam ba lu jëm ci ñoom lu jëm ci doom yi mu mën a joxe bakkanam ngir yërëm gim yërëm doom yi mu ne nga xool ko ci mboolem lépp lëf lu yàlla bind mu ne mboolem mala yi ku ci am doom doom ja dana la jaral sa bakkan mu ne te doom jooju kat doo ko yónni du la jëriñ du la yanul ab cër bu lay dóor du la mën a atte bu naaj tàngee du la mën a yër ca naaj wa boo maree itam du la mën a andil ndox nga naan boo xiifee itam du la andil loo lekk boo jàqee dafay ànd ak yow jàq rek mën na nga wàccee ci moom yërmande te nga wàccee ci moom yërmande mu ne walis doom ju mel ni Ibra Faal nag mu ne kon ban bët laa ko war a xool moom doom joo xam ne boo meree mu mer boo yenoo lu diis mu nangu ko ci say loxo boo jaaxlee mu jàppale la boo ñàkkee itam mu jox la boo maree mu nandal la boo xiifee mu miiras boppam jox la nga lekk boo raflee itam mu hoddu la mu ne kon boo koy xool ba ci yërmande ban bët nga ko war a xool ak ban daraja nga ko war a jox mu ne xool naa la ko nag te xool naa ko sa njaboot bi yal na yàlla barkeel leen ci li feeñ ak ci lu nëbbu yal na yàlla yëkkati la yal nañ ci teew na ngeen dégg déwén yàlla bu kenn yàqu yàlla bu kenn yàqule yàlla bu kenn torox genn mbooloo sa njaboot ki nga sange palman be indi ngelamaan li ahlu sindix calañal ko sini baaraam baraaye bi sango palman be indi ngelamaan li bay ku la réere la ci waylon sini baaraam dembi hu del si bee jaaxal fo de yi soodaan mol go magi tam ngay bal sini baaraam mula rak rabbi yo amaar bañi miraaji seen bàyyi booba baramante seen biir sini baaraam mula rak leen naan jugleen ñu dem ci xaadir ma ndax ñu laaj ko digal jugleen doomi baaraam gaaña topp mandi ma ba daje genn góoru
mu ne leen sama gilem laay wër Sidi Barhama mu leen ren ko naan gilem guy soox daje nañu moom góor ga na ko bàyyi moom la Sidi Barhama rabben ko naan gilem ak benn ba daje nañu moom góor ga na ko bàyyi moom la Sidi Barhama amaaram ko naan فلما جاوزا قال لفتاه فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا الله أكبر قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدى على dañuy dem ci conférencier bi directement. ñu ngi nuyu di ndokkeel Seydi Ibra Fall mi nga xamante ne moom moo ñu may jotaay bi ñu dajewaat ak sang yi ñu ngi ndokkeel ki nga xam ne moo ñu defal léegi iftitaax di Abu Musa al Ash'ari ci ñun Abu Musa al Ash'ari wax nañ ne Seydina Umar ibnul Xattaab daf ko musa woo ne ko kaay nga fàttali ñu suñu boroom. Abu Musa al-Ash'ari di jàng alquran baat bi neex lool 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 ñu dem ba waxtu julli jot te jóguñu julli am ku wax amirul mu'minin qad xaana waxtu salaat yow buuru jullit ñi waxtu julli jot na ñu ne Seydina Omar gestu ko ne ko awalasna bis salaati xanaa du ci julli lañ nekk te booba Abu Musa al-Ash'ari moo toog di jàngal Qur'an ñoom ñëpp ñu toog di def tadabbur kon toog rek di déglu alquran ñu koy jàng te meloo ni dem ba si xam nga liñ ciy wax loolu dara dax ko ci kaw suuf ngi leen ndokkeel Seyd Ibrahim nga yàgg fi lool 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 te wér yàlla na mbootu alquran feeñ ci yow. Cheikh Ibrahima Fall comme ni waxoon mu ne nañu waxtaane maam alhaji Abdullah al mujahidul akbar waxtaane maam alhaji Abdullah nag
mun na yomb ko mun na jafe surtout ci man xam-xam bi bariwut waaye yaakaaruma tamit mu nekk waxtaan boo xamante ne dafay gudd ndax dund Maalaaji Abdoulaye lim liggéey ci islaam lim jàngale lim tas ci xam-xam dëkk yam sañ ci dégg nga jihaad yim def dégg nga mbaax yi nga xam ne tas na ko ci alam bi loolu xajut ci benn jotaay su ko defee waxtaan la boo xamante ne tënk rek lay doon dégg nga ñu ci ndokkeel Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne thème bi jël na ko depuis daaw xaw ma daaw jég ba noppi yàlla may ko ci mu tombeek yàlla may ko gan mu tuddee ko Mawlaa Cheikh Alassane Dème radiyallahu anhu nga xam ne ni ko Seydi Pape waxee léegi karaama moo ci ne lu tax karaama la parce que Maalaaji Abdoulaye at mi Thierno Hassane Dème gane si àddina at moomu la génn àddina 1340 amu shamsin ci la Thierno gane si àddina waaye ci la Maalaaji Abdoulaye génn àddina yaakaar naa noonu la suma juumut kon loolu bu tombeek Cheikh Ibra Fall am doom tuddee ko Thierno Hassane Dème ñuy waxtaanee Maalaaji Abdoulaye dëgg-dëgg loolu gàngat bu rëy la ñu ngi ñaan doom jooju yal na yàlla barkeel ko ci barke ba yaa rabbi Maalaaji Abdoulaye comme ni ko ñëpp xamee muy doomu Muhammad radiyallahu anhu ba Muhammad moomu mu nekkoon boroom xam-xam ñu dëkkoon ca Jolof ca Beeli mu nekkoon ku mokkal alquranul karim nga xam ne bokk na ci nekk sang ci islaam bokk na ci nga mokkal alquran dégg nga Muhammad moomu nga xam ne moo meññ Maam Alaaji Abdullah ku mokkaloon alquran la mokkal goo xam ne mokkal gu wér mokkal goo xam ne dafa ànd ak tamit mu dégg ko xam ko nekk itam mu fassir nekk koo xamante ne firikatu alquran la woon ci loolu mu fassiru na yépp xam nañ ko ndax tafsir munoo ko def lu dul dangaa goreel xam-xamu naxwu wala sarfu wala yu mel noonu balaaxa wala yu mel noonu faw nga am loolu lef mu yaatu yaatu pour nga mën a nekk mu fassir kon kooku nekkuloon boroom xam-xam bu simple rek waaye boroom xam-xam bu mag a mag la woon radiyallahu anhu dégg nga mooy Seydi Muhammad mu nekk koo xam ne itam boroom jikko ju rafet la woon moom Seydi Muhammad mu nekk koo xamante ne ku amoon xel mu rëy la moom képp koo xam ne bokk nga ak moom jamono daan nga seetlu loolu ci moom mu nekkoon koo xam ne itam ku yàlla mayoon mokkal la lépp lu mu dégg daf koy mokkal moom bàyyi Maam Alaaji Abdullah loolu dëgg-dëgg lu jar a bàyyi xel la lu tax mu jar a bàyyi xel Maam Alaaji Abdullah itam noonu la meloon wax nañ ne yàlla daf ko mayoon lépp lu mu daan dégg daf koy mokkal waaye dafa bëri woon lu muy naan kiis nee nañ moom dem na ba nekk mag di naan kiis di bindulu kiis di ko naan kon loolu taalibe daara yeeg ñeneen ñëpp ak sama genre yëpp nga xam ne mënatuñ jàpp dara ñenn ñi kër leen téye ba mënatuñ mokkal benn dersu ñu jublu ji kiis yi ñu bindlu ko boo demee ci congaan rek mën na la ci defal dara su ko defee yàlla mayoon ko loolu mokkal nekkul lu yomb ndax wax nañ ni imaam Shafii dafa mës a ñëw ci sëriñam na ko dama bari lu may fàtte te bariwuma itam lu may mokkal ma bëggoon nga digal ma wala nga laaye ma biir mu ne sëriñam na ko bàyyil mooy yàlla mu ne ba mu fa jógee moom itam mu góorgóorlu rek topp yàlla di jaamu boroomam mooy tut ko ci dara mu ne mujj gi nag dem na ba lépp loo bañ mu mokkal ko bu ko wax lépp lu mu dégg rek daf koy mokkal kon bokk na ci ndeke bari looy fàtte wala bari looy ñàkkaa mokkal mooy yàlla ci la bokk sama genre yi dégg nga fàtte rek la ñuy def dara waralu ko lu dul bari bàkkaar
yal na yàlla teggil ñu ko ci barke Baay. Baayu Maalaaji Abdoulaye moomu nee nañ lépp lu mës a dégg rek daf koy mokkal te du fàtte dara radiyallahu anhu. moom itam moom Muhammad moomu waajuram bu góor mooy Mademba moom itam wax nañ ne ku yàlla barkeloon la, sang la woon, ku goreloon alquran, mu fassir la woon, dégg nga ku ràññewoon alquran doon ko firi tamit, yaa ngi dégg, waaye nekkoon na làqookaayu ñu jamonoom, yaa ngi dégg, moom Mademba moomu radiyallahu anhu. dégg nga bëriwaan na ñoo xamante ne buñ amaan jafe-jafe ci lu mu mën a doon dañuy daw jëm si ci moom. sëriñ bi Demba nag xam naa tur la boo xam ne tur bu yàlla barkeel la. Sénégal wali yàlla yu mag yépp koo fi lim rek am na maam bu tudd Demba. loolu moom seetlu naa ko, koo fi lim nag wali yàlla boo fi lim Sénégal am na maamam bu tudd Demba te bu ko jege sax. ci laa xamee ne Demba ndeke mbir la, parce que lu tax mbir la, Mademba mii maamu Cheikh Ibrahima la, te Cheikh Ibrahim nañ bàyyi xel dafa donn yonent bi mutlaqan, te ku donn yonent bi mutlaqan rek maasum. moo tax bàyyi ne alhamdulillahi nashatu tahiran, maa ngi sant yàlla man dama susu nekk ku laab te du jaar ci ku tilim mukk. yal na yàlla rafaatal ñu ci barke tur yooyu. moo tax mu ne Mademba moomu ku yàlla barkeloon la, sang la woon, dégg nga ku ragaloon yàlla, waaye ku mokkaloon téere yàlla bi itam, ku ko daan firi la itam, waaye làqukaay ñu jamonoom la woon itam, dégg nga radiyallahu anhu. ñu ne Mademba moomu dégg nga ki ko meññi mooy Bakri, dégg nga Bakri moo nekkoon waajuram moom itam. Bakri moomu moom itam wax nañ ne mokkaloon na alquran, kon da nga gis ne Maalaaji Abdoulaye maamam yëpp ay xuffaas lañ woon, boroom xam-xam la woon bu yàlla barkeel. moom Bakri moomu moom itam moo nekkoon doomu Muhammadul Amin. wax nañ ne Muhammadul Amin mooy boroom xam-xam bi nga xam ne jàmbaar la woon, dégg nga, waaye mooy ki nga xam ne moo njëkk a jóg wuti xam-xam ci famille maam Alaaji Abdullah, ndax moom fameem dañoo jóge ko ci néeg ay buur, dégg nga, ay jàmbaar yoo xamante ne ñu xam la woon ca Jolof, dégg nga, waaye maamam boobu ñuy wax Muhammadul Amin wax nañ ne mooy ki njëkk a jóg wuti xam-xam, am ko ba noppi, dégg nga, di ko jàngale, di ko dundale, di ko tasaare, dégg nga, radiyallahu anhu. ñu ne ginnaaw loolu yëpp wala avant Muhammadul Amin moomu, mboolem maamu ma Alaaji Abdoulaye yooyu ay buur lañu woon, dégg nga, te ñu ngi soqe ko ci kooku ñuy wax Samba Corofal nga xamante ne moom moo meññ Muhammadul Amin moomu, dégg nga, da ngay dégg souvent bu ñuy tagg Mawlana Cheikh Ibrahim wala ñeseen yi ñu tuddaale leen ci, dégg nga, Samba Corofal, Samba Jeyle Ñas, dégg nga, Samba Jeyle Ñas moomu nag moom moo nekkoon, dégg nga, doomu Rida, dégg nga, Rida mi nga xamante ne, dégg nga, arab la woon, mu jóge ko woon ca Maghrib, dégg nga, wax nañ ne foofu la duggee ci biir Sénégal, dégg nga, moom Rida, dégg nga, radiyallahu anhu. wax nañ ne Rida bim ñëwee ñu may ko soxna, dégg nga, rakk buur bi, biñ ko mayee, dégg nga, kooku mooy Jeyla Ñas. wax nañ ne turu ñaseen yi wala santu ñaseen yi ci Jeyla Ñas moomu ci la génnee, waaye seen maam bi nga xam ne moom moo leen meññi di Rida moom indiwul woon sant, parce que arabe la boo xam ne, dégg nga, wax nañ ne maam Khalifa daan na wax ne mu ngi jóge ko Libi, waaye lu mën a xew wax nañ ne mu ngi jóge ko Maroc, dégg nga, dugg ci Sénégal, dégg nga, mu ñëw ñu may ko soxna fii, dégg nga, mu am fii doom bu góor ñu tuddee ko Samba moomu Jeyla Ñas mooy yaayam, ñu santale ko santu yaayam. Samba moomu moom moo jur Samba Corofal, dégg nga, kooku jur Muhammadul Amin Bakri ba ni nga egsee ci maam Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu. ginnaaw loolu lu tax ñu jël santu soxna si ñu jox ko, ndax Rida moomu, dégg nga, wax nañ ne moom arab la, dégg nga, te xamaluñ ko benn sant,
loolu moo tax ñu jël sant soxna soosu dégg nga mooy Jayla Ñas ñu jox ko dégg nga ñaseen yi. kon maam Alaaji Abdullah wax na ne moom maamam bi mu mujj xam ci maamam yi moom mooy Rida dégg nga Rida moomu nag Baay radiyallahu anhu wax na ne wax nañ ne mu ngi soqeekoo ci askan boo xam ne wala giir boo xam ne ñu ngi leen di wax tukuróor am na ñuy wax ne tukuróor boobu ci la tukulóor génnee dégg nga waaye lu mën a xew giir la boo xamante ne giir bu mag a mag la dégg nga mu ne ñoom ñëpp tukuróor boobu dégg nga ñu ngi soqeekoo ci zurriya Uqbatu bnu Naafi dégg nga al mujahidul akbar Uqbatu bnu Naafi dégg nga ñu bëri xam nañ ko ci diine lislaam ndax tasaare bi nga xam ne tas na ko ci diine lislaam dégg nga boo demee ca Tunisie dégg nga samp na fa dëkk bu ñuy wax Xayrawaan dégg nga Xayrawaan ñu ngi ko sampee ci dégg nga loxo Uqbatu bnu Naafi waaye wax nañ ne ca Andalus ci Espagne tamit moom moo fa dugal islaam moom dégg nga Uqbatu bnu Naafi moomu kon nga gis ne dégg nga Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ngi bokk ci wala maam Alaaji Abdullah dégg nga mu ngi bokk ci askan boo xamante ne seen lépp xam-xam la waaye seen lépp itam nguur la ci côté seen waajur bu jigéen dégg nga ay buur lañ parce que ñu ngi askanoo ci dégg nga buur ba Jolof waaye ci seen côté waajur bu góor mooy Rida ay borom xam-xam lañ ñu ngi askanoo ci ay borom xam-xam yu mag yoo xam ne dégg nga ñu ngi jóge ko ca dégg nga al jaziratul arab ba nu ñuy accès ci Libye ba nu ñuy duggee Maroc ba nu ñuy accès dégg nga Sénégal dégg nga kon nga gis ne ñoom dëgg-dëgg ay arab lañ dégg nga Baay radiyallahu anhu wax na ne soo baayam daan na ko nettali na ko suñu maam Rida boobu mu ngi dikkee Sénégal ci Maghrib mu ne dégg na tamit magam Muhammadul Khalifa di wax ne dégg nga ginnaaw waajuram mu ngi wax ne seen maam boobu noonu di Rida mu ngi génnee ca Libi yaa ngi dégg radiyallahu anhu kon nga gis ne loolu mooy seen askan ñu ngi bokk ci askan bu yaatu waaye askan bu baax waaye askan bu am xam-xam yaa ngi dégg waaye askan boo xam ne boo xoolee ñi ci gën a bëri ay xuffaas lañ ñu mokkal lañ alquran ridwanullahi alayhim wax nañ ne maam Alaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu mu ngi gane si àddina ci bisu altine ci waxtu yoor dégg nga ci ñetteelu fan ci weeru zil qaada dégg nga atam junne ak ñaari téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent 1264 yaa ngi dégg zil qaada ci la maam Alaaji Abdullahi gane si àddina loolu mu ngi tombeek 1848 ci octobre mois d'octobre ci la ganesee àddina moom maam Alaaji Abdullahi radiyallahu anhu ci dëkk bu ñu wax dégg nga Béli ca dëkk Jolof yi foofu la ganesee àddina radiyallahu anhu ba nga xamee ne dem na ba mu war a mokkal wala mu war a jàng dégg nga waajuram bu jigéen waajuram bu góor Muhammad teelul koo dugal mu jàng alquran ànd ak nag kooku xaafis la woon waaye daf ko doon bàyyi mu ne am lu mu doon dégg nga seet ci moom waaye bi mu demee ba mu am juróom-ñetti at dégg nga ci juróom-ñetteelu atam ci lañ ko dugal daara moom maam Alaaji Abdullah mu jàng alquran moo tax mu ngi mokkal alquran ci fukki atam ak juróomam yaa ngi dégg bi mu amee fukki at ak juróom ci la mokkal alquran wuteeg Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wax nañ ne bi mu amee juróom-ñaari atam ci la mokkal alquran dégg nga comme ni nga xamee ne ci la Mawlana Cheikh Tidiane itam radiyallahu anhu mokkalee alquran dégg nga xam ne at yi maam Alaaji Abdullah mokkal alquran Cheikh Tidiane moom ci lañ ko takkal soxna à l'âge de 15 ans dégg nga radiyallahu anhu. bokk taal be ñu àndoo wax jërëjëfe Baay Ñas jërëjëfe Baay Ñas jërëjëfe Baay Ñas Seydi Omar Seydi Ousmane Dieng chers Mokhadam, chers parrains, chers marraines, excellences, mesdames et messieurs, honorables invités.
Aujourd'hui, nous nous réunissons pour honorer un homme dont la vie est un véritable témoignage de foi, de dévouement et d'humilité. Un homme dont les actions parlent plus fort que les mots et dont la présence inspire ceux qui ont la chance de le côtoyer. Baye Ousmane Dieng Sall, homme religieux que nous célébrons aujourd'hui à travers ce ziara, est bien plus qu'un guide spirituel. Il est un pilier pour sa communauté, un exemple de compassion, un modèle de ce qui signifie vivre selon les principes de sa foi. Né le 20 décembre 1965 à Nounou, digne fils de Baye Cheikh Dieng et de Mame Diouli Diagne, dès son jeune âge, Baye Ousmane Dieng a été initié à l'apprentissage du Coran sous la guidance de Imam Madiaw Ning, de Imam Dieye, de Imam Alioune Ba, Imam Ousmane Thiam, puis Mohamed Nazir Niass. En 1994, il intègre les services municipaux de la ville de Kaolack. 1995, Baye Dramé Thierno lui donne le Tariqa Cheikh, le Tarbiya. 5 années plus tard, plus précisément en l'an 2000, ce dernier lui donne l'Ijasa. Il est un missionnaire de la Faïda Tidjaniya, un missionnaire de Maulana Cheikh Ibrahim et celui de Thierno Hassan Dème. En 2002, il a eu l'honneur d'effectuer la Hajj à la Mecque, accomplissant ainsi un devoir fondamental de sa foi. Sa vie est marquée par une profonde connexion avec le divin, mais aussi par un engagement sans faille à travers les autres. Que ce soit à travers ses prières, ses enseignements ou ses actes de charité, Baye Ousmane Dieng incarne les valeurs de la religion avec une intégrité qui force le respect. Il nous rappelle que la foi n'est pas seulement aussi une affaire de rituel ou de doctrine, mais aussi une manière d'être au monde. Par son écoute attentive, son soutien inconditionnel et sa capacité à offrir réconfort dans les moments difficiles, il nous montre que la spiritualité est avant tout une force au service des autres. Baye Ousmane Dieng compte aujourd'hui des milliers de fidèles à travers le monde. Grâce à son éloquence, sa profonde sagesse, son engagement inébranlable, il a su inspirer des communautés entières, transcendant les frontières culturelles et géographiques. Ses enseignements résonnent auprès d'un public diversifié, attirant chaque année davantage de disciples. Que ce soit à travers ses presses ou ses conférences, son influence ne cesse de croître, faisant de lui l'un des guides spirituels les plus suivis et écoutés de sa génération. Sa rencontre avec Maulana Baye Ibra Fall. Dans les années 90, que Baye Ibra Fall suivait Maulana Baye Ousmane Dieng quand il était dans la Tariqa Mouride. Il avait à peine 7 ans. En 2002, c'est à cette période-là qu'il disait à Baye Ousmane qu'il était son guide. En 2002, il prend le Tarbiya, le Tariqa Cheikh auprès de Baye Ousmane, où il prit son éducation et devint ce qu'il est aujourd'hui, grâce à lui. 3 années plus tard, plus précisément en 2005, Baye Ousmane lui donne l'Ijasa. C'est à ce moment qu'il est entré en mission et commence à Kaolack, où il lui donne le Tariqa à ses disciples de Passoir, Djaleng, Ambour, Dakar, en passant par Saint-Louis. Baye Ibra Fall est un fervent serviteur de Baye Ousmane. En matière de rythme, tout le monde connaît l'implication de la section Passoir Kibritul Ahmad. Aujourd'hui, à travers ce ziara, nous rendons hommage à ces hommes remarquables. Prenons un moment pour réfléchir à l'impact qu'il a eu sur nos vies. Que leurs exemples nous inspirent à être beaucoup plus généreux, plus compatissants et plus engagés envers nos propres convictions. En conclusion, je voudrais citer une phrase que je crois bien résume bien l'esprit de Dieng Sall Baye. La véritable grandeur d'un homme ne se mesure pas à la richesse ou à son pouvoir, mais à sa capacité à toucher les cœurs et élever les âmes. Merci pour tout ce que vous faites. Inna salata wa salamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa hujjatil awliya'i wal muttaqin sayyidina Muhammadin qudwati shalihin wa an radiyallahu an ashabi sadatil kiram wa an awliya'ihi wa rasatil nabiyyin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmil qiyamah. Wa ba'du, أيها السادة الأعزام والأحباب الفقام والإخوة الكرام، أحييكم وأرحبكم وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله لديكم وبركاته عندكم.
يمجدني أن أقوم أمامكم لنقص عليكم من حياة شيخنا ومميدنا وحبيبنا وشراجنا ومشباهنا الشيخ العاصي عثمان جنسال باي المدينة سارة بقدر ما نقتدي به أطال الله عمره وأنصر مرادا. المولد ما يتعرف به أيها السادة المستمعين وسيدات المستمعات، إن عاص الشيخ ورد في قرية دوندور 20 ديسمبر عام 1965 حيث بيئة العلم والبقعة المباركة بين كريمين شهيدين باي شيخ جن ومام جلجان شبح وترارح في عز القرية حتى بلغ سن التعلم وتعلم في أيدي الشيوخ. إمام مجاونين وشيخ إمام جي وإمام علي با وسيدي عثمان جاي والشيخ محمد نزيم الخاري. انتقاله إلى الحرفة وما يتعلق به ثم انتقل إلى كسب الماء الفضة والفلوس في داخل إعاقة المدينة عام 1994 ثم دخل في فائدة التجاري وتربية عام 1995 في يد بيدران شمال. وبعد ذلك أجازه إجازة مطلقا. سمعت من حكاية بأنه كان من قبل في طريقة المريدية ولقاه مام شيخ إبراهيم فال لامبو ابن جنسال باي وقال للشيخ أنت شيخه. jërëjëf Baye Ousmane jërëjëf Baye Ousmane ngi sant yàlla ci bés bu màgg bu tedd bi waaye di jiital nuyoo bi ci ki nga xam ne moo di taaru jotaay bi di sang Dramé Thierno di nuyu suñu sëriñ suñu soppe suñu bunt ci yàlla Mawlaya Cheikh Ousmane Dieng di nuyu Seydi Aliou Ndiaye Babul Hadara di nuyu Baye Demba Si ak Tijaani di wax alhamdulillah beneen yoon ci daje bi nga xam ne daje la ci daje yàlla yi nga xam ni kenn waroon lu ko lu dul di ziyaare suñu sëriñ Mawlaya Cheikh Ousmane Dieng tey nag dañuy fas yéene wax ci ki nga xam ni moo di Mawlaya Cheikh Ousmane yëkkati suñu xalima ci moom di jàngat ci ay mbiram. Baye Ousmane ñu ngi barkeeloo ay kàddu yu jëm ci yow ngir ñu mën a barke fu ñuy njëkkee mooy di wax ci ay waajuram ñi nga xam ne ni ñoo ko meññ ñu doonoon ay waajur yu sell doonoon ay maam ci ñun yàlla yokk seen leer te taas ci seen barke. waajur bu góor bi mi ngi tuddoon Baye Cheikh Dieng waaye sam waajur bu jigéen bi mi ngi tuddoon Maam Julli Diagne ñii ñooñu may jëmm ju tedd gii di keppaaru faydu bi waaye di keppaar gi law ci mboolem xaalam bi. Baye Ousmane nag mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Ndundur nga xam ne fii ci Kaolack la mu ngi gane ci àddina le 20 décembre 1965 sa gane ci àddina gi nag Baye du hasard ndax dangaa ñëw ngir jéng damm yi tax na rëccu wuñu lu ñu bokkee ak yow benn yoon jamono. Baye Ousmane yaa baax jërëjëf Baye Ousmane ñu wax ci diggante ma ki nga xam ne nii moo di Cheikh Ibrahima Fall Lamp bi nga xam ne moom la teg suñu kanam mu xamal ñu yàlla génne ñu ci lëndëm indi ñu ci leer. Baye Ousmane Cheikh Ibrahima Fall nit ku baax la te ku la bëgg la ku la gërëm la te ku la sopp la. Cheikh Ibrahima Fall mën nañu wax ni yaay léppam jël na xolam dundam yépp
jox la ko Dieng Saala. Baye Ousmane Cheikh Ibrahima Fall yar nga ko yar goo xam ne nii def nga ci moom mbaax ak xam-xam bi nga xam ne moom la taalibe di toppee sëriñam. tax na ñun ñi ay taalibeem rëccuwuñu benn moom lu ñu àndeek moom jamono. ndax Cheikh Ibrahima Fall ku baax la, ku yiween la itam, yiween na ci alalam, yiween na ci xam-xamam bi ko yàlla jox. ma fas yéene wax ci digganteeg Baye Ousmane ak Cheikh Ibrahima Fall. ndax Cheikh Ibrahima Fall ba muy am juróom-ñaari at 7 ans da doon topp Dieng Saala naan ko yaay sama sëriñ. te boobu Dieng Saala mu ngi woon ci yoonu murit bi duggagul woon ci tarixa Tijaan. Baye Ousmane nag dama seetlu sa digganteeg Cheikh Ibrahima Fall, damay jox diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ahmadou Bamba. ndax nee nañ ci yoonu murit Cheikh Ibrahima Fall moo njëkk a ràññee gu njëkk gi. kon dañuy faral di wax naan Cheikh Ibrahima Fall moo feeñal Bamba. waaye suñu ñëwaatee ci diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Maulana Cheikh Ibrahim, foofu itam bàyyi ngi naan laxat ataana taybul hadim wa Ibra Fall xutbul hadim. foofu itam ñu ngi naan Cheikh Ibrahima Fall moo njëkk a ràññee gu njëkk gi. jamono di dox ñu ñëwaat ci diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Maulana Cheikh Ousmane Dieng. kon jërëjëf Baye Ousmane, jërëjëf Baye Ousmane, jërëjëf Baye Ousmane. Baye Ousmane yaa baax, Baye Ousmane yaa gore. bëgg nañ la, jox nañ la suñu xol yi, yaay suñu lépp. mu tuddee ko sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, man ak ñoom ñu bokk nekk ci kër gi. yàlla def ma man kese may taalibe baay ci biir kër gi, ñoom ñi ay taalibe sëñ Touba. tey gëm naa ni taalibe baay bu ma nekk sax ñoom ñoo ma ko gën a bëgg, ndax tey Mbuur suñu kër kenn desul, ñaari oto la jël uniquement pour ñoo fekk si bisu Baay Ibra Fall bi. kon baay lu ko jiitu mooy sama yaay mu ngi yóbbante nuyoo ci yow, kàddu yoo xamante ni nee na am na commencement waaye amul fin, ci cofeel ci mbëggeel gi nga xamante ni wan nga ko te jox nga ko. Baay Ousmane ñu lay xamal ni Baay Ibra Fall li ñu ànd ak moom di liggéey ak moom rek topp si ron keppaaram rëccuwuñ ko ñun waa Mbuur. damay waxee si ñaari côté, damay waxee ci waa Mbuur ci kàddu gi, damay waxee si sama kàddu mag ndax dañ koy tënk ndax heure bi dem na. kon ñu lay xamal ne Baay Ibra Fall mu fay liggéey bu am solo, mu nekk nag jàmbaar fokk dënn goo xamante ni lépp lu ko bëtam may rek fitam da ko fay àggale. amul dara loo xamante ni mu ngi koy xool di ci xalaat wala mu ciy xel ñaar. benn ci man mii toog tey su ma ñemee jël micro toog di wax, moo ma defar lépp lu nekk ci man moo ko def ci man. ba may takk soxna la ma fekk sama néeg def fa lu mu fay def ni ma toogal teraanga fekk la fi ba tey alhamdulilahi rabbil alamin. lépp lu ma man nag moom la, lépp lu ma am moom la, fit bu ma am moo ma ko jox. dañ ni sa sëriñ bu sëriñam teewee wax lu ma def ci yow, parce que moom day def te bëggul ko wax. kon nag sëriñam dañ koy seedeel ni am na taalibe bu mat taalibe te liggéey na fa liggéey bu rëy. ku gis Imu Ngom mii lu mu wax ak Kaatim ni mu wax nga xam ni kon nekkul sëriñ boo xam ne rek dafay tëdd di nelaw, dafa nekk sëriñ boo xam ne dafay liggéey. kon nag ñu ngi lay dénk Baye Ousmane nga ñaanalal ñu Baye Ibra Fall ñaanu xaas sa ñaanukaay ba foofu ngay tibbee nga sottil ko mu sottil ñu, ndax yow yaay bunt bi. Pambooj nag mu ngi lay gërëm, mu ngi lay sant, mu ngi lay ñaanal ndax defal nga ko lu rëy a rëy am sa bés bu toll nii nga tuddee ko mu def délégation jël ñaari oto suba ba léegi mu ngi fi la yendu. muy Seydou Taha ak mbooleem mu xadam yu Cheikh Ibrahima yi nga xam ne ron nañ tànt bi yëpp. Pape nii bu ñu ko tuddee Baye Dramé lañ ko tuddee rek, da ko tuddee Baye Dramé Thierno Assane Dem nga ko tuddee, lépp day delluwaat rek ba sës ci Baye. kon loolu yëpp sant yàlla la, ñu bëggante ci yàlla moo indi li yëpp. kon Pape mi ngi lay gërëm bu baax a baax yow Cheikh Ibra, mu ngi lay ñaanal yàlla bul am benn gàllankoor ci sa dund. mu ngi lay ñaanal yàlla bul rekkeeku, yàlla na yàlla saxal sa diggante ak sa sëriñ
yokk say mbëggeel yokk say tëb daa iman ci barke Baay radiyallahu anhu su ko defee Pape mu ngi wax ne fàttewoo kóllëre sa diggante ak moom kóllëre goo xam ne dara waralu ko lu may yàlla ci gàttal sant na la gërëm na la ñaanal na la yàlla di ñaan li ñu ko ñaanal yëpp yal na yàlla nangu. di jottali kàddu yi nga xam ne mu ngi jóge ci suñ sëriñ Cheikh Baye Ndiaye mu jaar ci Yakina Ndoye mi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall boole ci marraine yi nga xam ne at bu jot daanaka mu boole ko ci ndax kóllëre ndax bëgg bi mu bëgg Baye Ndiaye te ñi ay mbokk di lépp di mbokk ci yàlla di mbokk ci deret kon soxna Kiné mu ngi wax ne Cheikh Ibra mu ngi lay gërëm bu baax a baax ci sa kóllëre ci sa mbaax ak yëg bi nga yëg Baye Ndiaye te loolu mboolem ñi nga xam ne sax yaroo nañ ci Kossy Ndorong xam nañ ko ni nga melek Baye Ndiaye man daf may wax say mbir bu baax a baax ndax ni nga ko fonkee ndax ni nga ko wegee ndax ni nga ko joxee cër ndax ni nga koy jëriñee te loolu yëpp su amee nag grâce ak Baye Ousmane ndax moo leen takkee moo leen won Baye Ndiaye boo tax fonk bi ñu ko fonk nga fonk ko kon ñu ngi ne yàlla guddal sa fan yàlla na la yàlla may wér yàlla na yàlla yokk la zahir ak baatin yàlla na yàlla yokk sa mbooloo yàlla na yàlla yokk sa xabool yàlla na yàlla yokk sa xam-xam ci barke Baye ya rabbi ñu ngi jéggalu lu baax ci kàddu yi. jërëjëfe Baye Niass alhamdulilah ñu ngi sant di gërëm bu baax a baax ci jotaay bu taara bi nga xam ne jotaay la ci jotaay yàlla yi ñi ngi am contentement bu baax ci mbokk yi nga xam ne jóge ko nañ fu ne ñu jóge ko ba Xelkom ñu jóge ko ba Mbuur muy sama yaay yi ñoom yaa Mati Dia ñu jóge ko ba Parcelles ñoom yaa Nday Mateek ñoom yaa Jéeme Njaay muy sama yaay nga xam ne noonu la sonne ci bis bi côté bu nekk jàpp na ko yëgal ñu bari ba jotaay bu mel nii yal na ko yàlla fayante mu ci lu baax gërëm tamit yaa Nday Mati dina fi xaalis bu bari ak galaas gu bari ba tàngoor bi sonaluñu yal na yàlla seddal ay mbiram comme noonu di gërëm tamit yaa Binta Si muy sama yaayu soxna mi nga xam ne mooy sama aawo moom tamit maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax dina fi teraanga gu bari ndugg mi ñu def ci ñam yi yëpp moom moo ko indi kon ñi ngi am contentement bu baax a baax a baax a baax a baax Papa Seydou mi nga xam ne xataa soow mi defaree laax sax moo ñu ko wayalal te papa la ci man tey mënoon na rëyee def loolu waaye dafa gis ne doomam laa baay ju baax bu gisee doomam di jëf-jëf ju baax da ko cee war a jàppale kon nag baay ju baax la maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax ndax ku jëf-jëf ju baax sëriñ bi moo ko wax dañ ko war a wax weer ci mbooloo kon nag ñu sant di gërëm ku baax la lépp lu ma sumb suba ba ngoon da ciy sonn di ci daw di ci def yitte sama borom këru waajuru jigéen la di ku baax ku jullite ku ñàkk xolu kinaan na xol bu set wecc la am kon ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax lii kon faaw tey ma wax ko gërëm samay soxna ñoom it lay daa xati lay daa daba lay daa anta ñu kontaan ci ñoom bu baax ñoom ñëpp ku ne jàpp côté yaa daba yaa xati tànkam bi mu diisee moom moo doon wër koñ bi yëpp ñu leen jox ay carte di leen yëgal bis bi dégg nga yëgal mbokkam yëpp ñëpp ñëw Seyda Anta tamit jóge ba Mbuur moom it indi ndugam ñëw jàpp ci bis bi kon liñ def faaw ñu wax ko Baye Ousmane am na ay soxna yu baax soxna yu ma yërëm waaye nag ñu topp seen mag ji di Seyda Khady Konté ñu topp ci moom topp ci gannaawam di ko roy ci loolu ndax moom it ku ma jàppale la ku ma dimbale la tey
ndax tey ñaan nga ko ñaan yoo xam ne tey fii nee nga ne ma Khady Konté de njortu naa dina am lu baax kon sëriñ bi yaa ko wax loolu dinaa ko jottali ba mbokkam yëpp dégg loolu noonu tey kon ñu ngi sant di gërëm bu baax Ndiba Diagne moom it yëpp moo ko def joxuma ko benn dërëm pour oto di yëpp di indi di installé di defar sonn ci ba dee ñu ah sàcc bi da dagan na moom sàcc def ci lu baax moom di génnul gaar gi comme ça ziar na mu sàcc ko def ko ci taw feex macha allah kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax yàlla fayante ak moom ci lu baax waaw ñu ngi ndokkeel ñëpp nag ñëpp seen teewaay ñoom Baye Papa Diallo ñoom Thierno Alsane Zakiri ku lim da ngay juum maa ngi leen di ndokkeel bu baax waaw sama seexandoor baa ngoog Baye Rahman Fall jërëjëf moom it jógee ba Tamba ñëw rek def fi direct dégg nga Baye Moussa Diagne ñëpp a ngi ni toog dégg nga di ndokkeel ñëpp waa Daara sëñ Ibrahima Cissé ñoom ñëpp ñëw nañ macha allah di sant di gërëm ñoom Baye Diaw ñoom Baye Ali ñëpp a ngi fi Baye Hamsatu moom sama xarit la moom dañuy toog di waxtaan suba ngoon guddeeg bëccëg léeg-léeg ma ne sëriñ bi soow am na ne ko waaw soow am na kay ñëwal gaaw mu ñëw ma jënd soow joxe mu naan soow ñuy waxtaan ma ak moom rek moom dafa bëgg a soow te saa yu ma ko joxee soow nag damay am xéwal man xaw ma lu mu loolu xaw ma lan la mais saa yu ma ko joxee soow bu ma xëyee damay am xaalis bu bari moo tax wax ma lan la daal waaye loolu moom mbir la waaw di kontaan Baye Alpha ñu ngi bég bu baax Thierno Assane sama xarit bi moom it ku baax buñ dajee ndeysaan ndokkelante waaw Baye Ibra Fall dama la bëgg mag sëriñ bi maa la gën a bëgg moom suma xarit la sama waay la dañuy déggante waaw di gërëm ñëpp Seydi Aliou Ndiaye moom sama lépp la sama sëriñ la sama mag la di ko baax di ma conseil di ma déggal lu baax di ma ñaanal boole si aussi di def ay vocal ay waxtaan sax di ma ko envoyé pour mu koy déglu xam maa bëgg na maa dimbale ñu ngi ndokkeel ñëpp Baye Demba si moom sama wëlëre la yàgg na fu ma gis rek ah suma waa ji yow moom looy lekk jox ma ci li ngay lekk boog waxtaan maa ngi moom ci lu bari dafa baax man dama ko bëgg rek ba Baye Ousmane waxee ca Ousmane faydu bu njëgam nag képp ku bëggu xam-xamu maarifatu billah toppal Baye Demba si te loolu li sëriñ bi wax dañ koo gis ci moom bu bari xam-xam a ngi nii mais xam-xam bi du imaamam xam-xam bi nootu ko ndax dafa woyofal boppam te doon ko kawe ci yàlla te nag dafa bëgg Baye Ousmane nag dafa bëgg sëriñ bi de dama koy gis lu gën a bari buy jublu kër sëriñ bi di fa dem di ko ziar ñëwee fi Kaolack fii man damay gis loolu di ko gisal sama bopp kon yàlla na yàlla guddal sa fan conférence bi ñu defal tey ci Maam Alaaji Abdoulaye kon conférence bi nga xam ne léegi defal nga ko ci Maam Alaaji Abdoulaye dégg nañ ko bu baax ndax kooku suñu maam la joo xam ne wala yu bu mag a mag la li nga wax ci moom da nga koy wax rek ndox yi di dal nga xam ne yërmande kese la dalu ndox yooyu yàlla na nekk yërmande ci ñëpp ci jotaay bi jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax di gërëm yaa Oumy Diagne ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel di ndokkeel nag sama maam yële muy soxna suñu maam Baye Dramé ñu ngi leen di ndokkeel bu baax seen teewaay kontaan naa trop macha allah Zeyda Farfay ñu ngi lay nuyu bu baax Zeyda Oumy Diagne yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu Baye Moustapha ñu ngi leen di ndokkeel damay bëgg a lim ñëpp nag waaw ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax seen teewaay di nuyu
Baye Taxa moom sama xarit la ak Seydi Arab macha allah yal na yàlla fente ngeen ci lu baax moom sama xarit la damay dem toog ci saalam di ko poser question muy waxtaan loolu dafa may neex may dégg kàddu Cheikh Hassan Deme mu may neex lool sama xarit la sama wël dañuy déggante di waxtaan wat saa yu ma ko vocalee sax nekkul suñ ma am na nga koy vocal kii de ab taalibe dafa ma sonal daf lay tontu soo ko wooyee mu jël la jotaay bi bu ma ko kiyee dafa ne ma kii dinaa ñëw su kiyee rek saa boo bëggee rek yow xoola heure bu la neex rek nga wax ma ñëw bu ma ne ko sëriñ bi pare mu ne ma pare naa ñëw leen ñu ñëw mu doon ko baax Baye Dramé nag keroog damaa dem këram man li tax ma bëgg ko mooy Baye Ousmane dafa bëgg Baye Ousmane du bëgg lu bon Baye Ousmane lu mu bëgg lu ne noo mbirëng ca lépp lu mu bëgg rek mbirëng ca dafa waxoon Ibra Fall comme bëgg rek bëgg naa ko waaye man ko Baye Ousmane bëgg ma ne bëgg naa ko moom moo ko waxoon ca Ngapparu te gaam Baye Moussa Ndir bi waaye man it comme bëgg naa ko muy suñu maam ji yàlla na yàlla guddal fanam Baye Dramé yàlla na ko fi yàlla yàggal ñi nga am contentement bu baax nag ci barab bii nga xam ne moom mooy Nimzaat mi ngi wax ak waa Nimzaat pour ñu jóg xamit yàlla mi ngi wax Nimzaat la ci tur waaye mi ngi wax ak waa Nimzaat pour ñu jóg xamit yàlla Nimzaat ana nan la zaatoo Nimzaat nan la zaatoo maam yi jaar nañ fi bàyyi jaar nañ fi mënuñ ko xam waaye ku dul bàññas mënoo xam ni Nimzaat zaatoo kon zaatil aliyat jooju ku ko bëgg a xam ji Nimzaat ñëwal ci jëmm ji mel ni Baye Ousmane wala ci ndaw yi mu defar gis nga yàlla dañ koy xam ma ba pare soo ma jaamu la wax waaye soo ma xamut mënuloo ma jaamu dañu lislaam juróomi ponk la waaye déedéet am na ponk boo xam ne nii dañ ko nëbbu ci jaam bi ponk boobu la war a njëkk a xam mooy nga xam ko ba pare soor ko jaamu waaye soo xamul yàlla mënuloo ko jaamu xamoo yàlla ba pare di jaamu yàlla googu wérut jàkk néegu yàlla la yàlla nee na xajuma ci asamaan juróom-ñaar xajuma ci suuf juróom-ñaar kooku na lay xaja ci jàkka buñ sàkkal yàlla barab allahu waasix amul fu mu nekkut kon buñ ko sàkkal barab buñ demee ba tabax néeg ne yàlla fi mooy néegam loolu ñeme yàlla la ñeme yàlla bu mat mu ngi noonu dem leen xamit yàlla moo gën ci yéen parce que ci ay mbóosal la ngeen dëkk alhamdulilah man du ma am lu ma wax ndax li ma waxoon naa ko ba pare te du ma ko répété waat ci seen kanam laa ko waxoon ñun rek ñoo fi ne sëriñ bi gis nga jataay bi ni mu demee wala sëriñ si gis ngeen jataay bi ni mu demee yéen ngeen ñun lañ matadi ci ñun la nekk mat ci yéen la ne bu fekkee ne ñoo toog Ibra Fall mii wax ne jàngut di taalibe bu mu wax ne moom dafa xeebu mën a dajale koñ bi yëpp góor jigéen mag ndaw ay notable rek teew fi koñ bi yëpp daje fi pay bi ñëpp ñëw nañ ndax jëmmi Seex Taxaare bu teew man dama wax ne pay bi yëpp teew na mu am doom ñu war koo ngénte bis ni ki alxames ki suba bu bët setee ndax suba dugg nañ ci fekk mu jàppoon ziaram bi mu ne doom ji kat moo fekk si ziar waaye ziar du fekk doom ji kon na doom ji bàyyi bisam ñu ngénte ko ci àllarba ji ma ne ko bu la neexoon bis suñ juddoo sax nga tudd doom ji soo gisee ñuy tudd doom ci bis ba jël si
Seydina Abdul Muttalib moo ko defoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xemmem doom ji wan tur la ko war a tudde ba mu yàgg mu xam ne rek ku xeewoo sant la ci asamaan mu tudde ko mu tudde ko yàlla mu tudde ko borom asamaan. woykat bu mag mu Cheikh Ibrahim sax wax na ci woyam bu réy woowu ne mu ngi ko tuddee Muhammad mi nga xam ne mooy borom cant gu mag bi. Seydina Cheikh Omar Dem moo ñëw ci suba man ak mu ñoo fi daje ma jox ko xale bu tuddi ko Cheikh Hassan Dem guddi gi jot ñu jox Baye Demba si ak Tijaan yi mu waxtaanee Maalaaji Abdoulaye mu mag mi nga xam ne mooy université Afrique de l'Ouest muy ndàmb moo xam ne ñi xam ña seen yépp xam nañ ñoom xam-xam boo xam ne bu doon ñi sant ñang ñooy sëriñ ñi ñëpp waaye nag ñi sant ñang ñooy sëriñ ñi sant ñas ndax réew mi nag ñi sant ñang ak loo ak faal ñoo nekkoon sëriñ yi ñiy jàng fii waaye nag da nga jàngal ni wëlti ku raw la loolu dafay am Maalaaji Ablaay li ci moom jagle la ndax Baay moo raw ci li ma xam ak ñi ma xamut moo wax ne kenn musu ko tëral benn bind lu Baay ma ko jàngal te Baay raw ñëpp li tax ma xam nag Baay li mu am moom lenn sax am na ci loo xam ne bu Jibril la ko sax ñun xamuñ fu mu ko jëlee maam Alaaji Modou Zeynab moo wax ne li ma dégg Baye di wax ci pirim alxuraan mi kat su fekkoon ne Baye xamoon na ko it daawul ko wax ñu di ko dégg loolu wax la joo xam ne attention mag boroom xam-xam bu seeree ci boroom xam-xam ne boroom xam-xam la xam-xam ba dëgg la waaye ñun ñu xamul dara nag nga toog xamoo dara toog ci biir ñu xamul dara di ca wax am ca xam-xam seen biir dafay yomb waaye xam-xam li koy seede mooy nga wax ci biir yi boroom xam-xam boroom xam-xam seede ne yow mi boroom xam-xam la loolu cër la bu rëy moo tax Cheikh Ibrahim moom kenn du ko nattal ba kii moo ko jàngal ak kële ko xamal ak kii ko nangam nangam wax ji nag mu ngi bëgg a bari waaye Baye moom moo wax moo tànnal boppam ay sëriñam moo wax ki mooy wax ki sëriñam Cheikh Demba li mu fi waxtaan ci Maalaaji Ablaay ku dégg askan wi fi mu ko bàyyee ko ba agsi bii Utbatu bu Naafi boobu moo fi indi sama maam yu jur sama ñoom maam ñu sant Touré ak Jaañ ñun ñi mooy suñu maam moo tax ñu wax ne ñun ay naar lañ looloo ko indi dama wax li fi indi maam yi Baye Ñas yi moo fi indi sama maam yi ñoom dañ ñoo gën a siiw ëpp ñu xam-xam rek jël yëf yi waaye ñoo ko bokkoon ndax Utbatu moomu kat moo tasaare woon réew mi takk fi ay soxna am fi ay doom kenn ku nekk jigéen jëm sant jigéen jëm jël nam sant doom jëng ci am sant woowu lañ la bàyyi ndax naar du am sant lii moo indi affaire bi gannaaw kontaan nañ nag ñun taalibe yi seen si war nañoo kontaan bala ñu leen jox microphone bi ñoom ñu wax ñu ñaanal ñu yàlla ndax ñun ñaan rek lañ leen sant de ndax ñun waaru nañ wa jommi nañ sax waxuma la waaru waaye dañoo jommi ba pare dof du jommi te ñun dof nañ ba pare li ma bëgg mooy nañ dajale àddiyee jox leen ko. Ibra Fall ñu ngi lay ndokkeel ci sa ñaari bés yi bésab siyaare ak bésab ndollalu siyaare bi Cerno Alsaan Dem ndollal la ci Baay tànt bi Baay a tax nga tànt ko yàlla may la gan nga tuddee ko Seex Asan Dem Baay seedeel Cerno ci baayam te Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne góor la ci xel ci xam-xam ci wilaaya ci nàmp moo waxoon Baay ne ko waaw Baay ndax maam Alaaji ni nga ko bëggee nii xamee na ne noonu nga ko xamee woon na ko noonu mu ne ko Alaaji
man sama baay bëggeewu ma ko ngir daf di sama baay rek dama ko bëgg ngir daf di góor dama ko bëgg ndax daf di góor bi Cheikh Hassane Dème doonee taalibeem tey góor mu bëggee ko nam bëggee woon baayam ndeg niroo giñ niroo kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di wax ne man bi may ñëw maa ngi waxtaan ak safoor bi sama xel nekk ci Cerno ma ne képp koo xam ne kii defal nga Cerno li mu bëgg ma defal la li nga bëgg te loolu ci sama xaatire laa ko waxoon yàlla feeñal na ko dama waxoon ne ku defal Cerno li mu bëgg ma defal la li nga bëgg waaye sama xaatire laa ko waxe woon na waaye yàlla feeñal na ko kon sant leen yàlla bu baax te xam ne Cerno wax na te waxam du dëñ moo ne woon liggéeyal naa sama sëriñ Cheikh Ibrahim ba mu gërëm ma te xam nga ne Cerno nekkut kuy fabriquer ay wax de liggéeyal naa Seexu Tijaan ba mu gërëm ma liggéeyal naa yonentu yàlla moom ba mu gërëm ma liggéeyal naa sama borom ba mu gërëm ma kon gërëm mande yooyu nga xam ne prépareel na ko am toppam lam tëjee mooy képp ku ma liggéeyal te sellal da nga jëriñu ñun Cheikh Ibrahima doy nañu Cheikh Hassane Dème doy nañu buntu ci Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu Cheikh Mouhamad Dramé doy nañu nekk bëgg nekk ci buntu Cheikh Hassane Dème radiallahu taala anhu Cheikh Ousmane Dieng doy nañu nekk bëgg nekk ci buntu Cheikh Hassane Dème radiallahu anhu Cheikh Ali Ndaw demit nu ñu Cheikh Hassane Dème doyoo ci buntu Baye Sidi Ali Cissé noonu la ñu doyoo ci buntu Baye ndax ñaari jëmmu nekk foofu benn jëmmu la noonu la ñu Cheikh Ibra Fall doyee noonu la ñu Cheikh Serigne Baye doyee noonu la ñu Cheikh Ousmane Ndiaye doyee tamit yàlla nañ xamee noonu yàlla nañ jëfee noonu jotaay bi rafet na li fi jub lépp rafet na ñu ngi gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax mbooloo mi di gërëm Cheikh Ibra Fall di ko ndokkeel bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla waaye di ñaanal yàlla al Ousmane yi yëpp fuñ mën a nekk dëgg-dëgg ñu neex a ànd ak leen waaye ñu neex a tiitaroo leen ndax bu njëkk ba ay dof lañ leen doon wax waaye ba léegi ay dof leen ndax ay dof yi bàyyi leen dañoo dof ci yàlla nag moom du wér mukk ci àddina dafay gën a dëgër dafay gën a yokk dafay gën a saf dafay gën a tàng rek waaw lu yëre yi rafet lu taay yi feeñ waaye xol yi moom mi ngi dof ci bàyyi te du deñ du dof ci bàyyi ba ilaa yawmi diin kon ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi rafetlu liggéey bi ak taxawaay bi